Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu suñu Fallou ok Mbacke na ngeen def bàyyi nañ ci jàmm baax digg naa wax suñu Basiru ji diig rek maa ngi koy wax ak kenn de diig rek waaw ma ne ko day xam naa ma de am naa ciy seetlu waaye man nag suñu Fallou seetlu bi ma ci gën a ñor laata may egsi ci loolu ci responsabilité bu rëy bi nga xam ne moo gàccu ci jëmmi Ousmane ak Jomaay moomu donte man nag xam naa dese na ma am temps lool ci topp yenn xew-xew politique yu mel noonu waaye xam naa daal li ma daal ci ñoom mooy nit di ko wax rek nga sukkandiku ca lam wax am yaakaar ci ne lam ne mën na ko nga jox ko sa kàddu loolu nag responsabilité bu rëy lañ ci am bi ci jiitu laataa nit ñi sax mooy seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala ndax bu fekkee dara ci xam ci diine gi ñu leen di waxal ak dara ci bëgg ci diine gi ñu leen di waxal mi ngi ci lu rëy ngi leen di xaar wax dëgg yàlla lu rëy loo xam ne xëy na taxul Sénégalais yi fal leen ndax ñu bari xamul loolu waaye ñoom ña xam nag war nañoo xam ne luñ mën a dindi ci yàlla gërëmut ci lu waaye buñ ko dindiwut seen digg ak seen borom ñoom la ndax amatul benn ray fii mu ne luñ mën a dindi ci lu waaye yi nga xamee du avantage réew mi ba tey mooy itam luñ ca dindiwut rek seen digganteeg jaam ñeeg seen digg seen borom lu ca am rek ñoom la ndax lay amatul ki may waxal bii ma ne waaye seen genn kilifa gu may waxal ma man kat damaa bëggoon ñoo am liñ soxla ci ensemble bi ndax lay bañ a am ndax boo liggéey lu amit duñ ne yéen ñu jox bopp rocc wala làmmiñ déedéet nit ñi lañuy jox lépp wuyu leen ci lépp nangu leen ci lépp kon nag fi mu ne lépp lu doxul rek wax dëgg yàlla ci ñoom la kon nag la leen dimbale mooy ñu nangoo ubbeeku nangoo déglu bu baax a baax nangoo déglu ay critique nangoo déglu ay conseil nangoo déglu ay xalaat te xam ne nit ñi leen joxuñ leen ngir ay xamaatif képp mooy ngir bëgg-bëgg rek am ci ñoom yaakaar moo tax jox ndax am na jëmm yoo xam ne suñu borom dogal na moom weesu nañ fu ñuy bëggee doomu aadama ba adopté wu ci ñoom ba lépp lu mu def rek ñu ne gonga déedéet am na ñoo xam ne yaakaar lañ am ci ñoom waaye bët bi ñu xool Ousmane mii képp mooy bi ñu xool Macky Sall fiqu ñoom moom dara luñ koy bëggee mbaa luñ koy noonoo ginnaaw bu bokk gi doon ay doomu aadama jàllee bokk gi doon ay jullit jàllee amul geneen bëggeel bu ñu am ci ñoom lu dul projet maanaam ba gaaral na la dara lam la gaaral dal sam xel ci ne war naa du avantage ci réew mi te gisoo ci leen loo xam ne jàpp nga lu yàq diine la nga nangu ko la ci kon boo ko buuxee nag ba mu toog fa mu war a toog nag lu mu war a baaxal te baaxalu ko na nangu nit ñi di ko critiquer lu mu war a baaxal te baaxalu ko na nangu nit ñi di wax jëme ci seeni xalaat ndax nag responsable bu rëy lañ gàddu seen digganteeg yàlla gàddu ko seen digganteeg diine ji gàddu ko seen digganteeg nit ñi nga xam ne ñoom la ñoo leen jox seen kàddu jiital leen ñu fas yéene nag doxe ak dal doxe ak tey doxe yërmande gu mat sëkk ndax yàlla feeñal na secret yu bari seen mbir bokk na ci bi nga xamee ne ci saqifatu bani saaxida da ngay jaayanteeg Seydina Abubakar te Abubakar njëkkante jàpp loxoom Omar ne nañ jaayanteeg kii wala kii jàpp loxoom Abu Ubayda ibnul Jarraax radiyallaahu taala anhum jamii'an Seydina Omar ne ko déedéet kenn du la jiitu ci noonu ñun ñëpp yow lañuy jaayanteel mu ne ko xam nga ni ma yàlla binde ci lewet ak nooy te yow yaa ma ëpp ak dëgër daal xilsa ak yu mel noonu Seydina Omar ne ko damay boole kon sama xilsa ak sa liin maanaam dañ koy boole dañ koy milancé daal boo xoolee waxoon naa feeñ ci diggante bii nii kon daal yaakaar naa fii mu ne moom ay dégluy wax ak dàggisanteeg kuloog coowoog weddanteeg politique doonatul seen wàll li seen wàll fii mooy takkute liggéey jëf lu tax ba nit ñi leen bëgg ko xamaatif goo xam ne fanatique lañ am ci ñoom si gisuñ seen benn ayib ñooña bañ am kersa waaye defit lu tax ba ñi nga xam ne amul ay bëgg-bëgg yooyu waaye am na ci ñoom yaakaar ba ñun ne ndax ay jullit lan waaye am na ci yaakaar tax na seen kàddu ñooñu fexe ba ñu itam duñu réccu dara ca lañ def loolu donc mooy seen wàll waaye lépp lu laal ci wàllu politique te it war nañoo xam yàlla fii mu ne xam gu day ne xam nañ ne ràbbu ci xelum kese taxul dara sotti dooleeg alal financement kese taxul dara sotti njëkk ci làgge ki taxul dara sotti coobare yàlla mooy sottal te loolu war nañ koo xam ñoom fii mu ne kon nag booba ban day bu fekkoon sama kàddu naa gi ci danaa gis ñoom dama naan leen bu leen dara ci wàllu politique jaral jël ci alal ji di ko ca def wala jël seen temps di ko ca def bàyyi leen lépp ci loxol yàlla te téye normalement dañuy wax ne karaama sax bu loxo yi baree karaama day néew maanaam nit ki lépp loo xam ne da nga koo teg ci loxol yàlla kese la ca yàlla di feeñal ci coobare def ko ci kattan ba mu doon lu xar baax lu xotti baax du bokk ak mbir moo xam ne da ngaa jox yàlla ba noppi téye kon fii mu ne ñoom la yàlla mooy ñu rocc lépp luy politique alal jum doon doonte dërëm la ju def ko fuy jëriñ askan wi moo gën ñu koy financé loo xam ne lu jëm ci sam parti politique wala luy doole parti politique la bañ a daggi sante bañ a uuf bañ a jéem a uuf ñëpp bañ a tontonte bañ a politique daal ci genn anam jëm ci liggéey képp wallahi ba yàlla dina gën yeneen xar baax yoo xam ndax lii am ni xar baax la
ndax état naqar naa xeexal lool naqar naa jàmmaar lool. leneen la ci topp nag man loo xam ne xam naa ko ci politique bi te bëgg nit yi diine yi ñi yëngu ci wàllu diine lislaam rawat na ñu naan ay murid di bàyyi ko xel mooy ñi ngi foyee loo xam ne du lu ñu war a foyee ñi nga xam ne dañuy politique nañ ñeme li ñuy def gàddu seen responsabilité def nañuy politique di def te mooy yor saw làmmiñ yor sam xel yor sa xam fas yéene baaxal sa jikko fas yéene doon ku dëggu ko xam ne doo war nit ñi doo leen fen ba noppi nag di leen wax ju tekee ci xam-xam buñ la nangulee alhamdulilah buñ la nangul baax na waaye daal bëgg a politiquer diine ji bëgg a politiquer yoon wi nga bokk rawat na comme ci nu murid gi nga seen ñoo xam ne dañuy bëgg sax mi nga daal indi yenn discours yoo xam ne wax dëgg yàlla du defar da day yàq rek ni mu daa am ci ñoom ku may jokkool yow ba naa am yéen waa Touba nangam ak nangam tudd sëñ boobu jaañ waxoon fa wax yooyu ak yooyu ma ne ko wallaay ñoo koy wooteel ñee wooteel ñi xooluñ kooku sax am na ci ñoo xam ne xamuñ sax ba xam moom ñoom ñoo bokk ñoo faram déet am na ci loo xam ne buum politique la rek ma dégg ci rajo bi it yaakaar na RFM la ñuy wax ba naan waa Touba jàppoon nañ ne dana am nu résultat yi demee ndax xaw ma ku mu tudd sax am diw sàngam ne diw sàngam lam fay def ci ay wàllu social ak tabax barab bu xaw ma sëñ nan moo ko tabax ak def yu mel noonu ma ne ko maa ngi koy soog a xam tey maa ngi soog a xam diw sàngam moom moo tax barab boobu te diw moom mi nga moo tax barab boobu maanaam bokk na ci ñi doon samp seen dënd di laaj kàddu yi yàlla xam ne boo gisoon du ma ko xam te la ma ci dal ma jël sama ñaar fukki numéro boo dafa am ñoo xam ne dañoo umpale Touba lool waaye nag loolu it lenn ci politiciens yi dëkk Touba ñoo leen ko yóbbee ñoo leen ko teg man daal bu ma sañoon dana jëm ci politique def la politique laaj te génn ci yoon wi génn ci sëriñ bi génn ci diine ji ku tey jàpp fenn nga jàpp fa ci fenn te xam la tax nga jàpp fa waaw waaye nag bañ ji jéem a nëxal pas-pasu nit ñi bañ ji jéem a kii ndax dama cee dégg ñoo ne ci opposant yoo xam ne dañuy wane daal moom mi ngi noonu daal di xaw a gam-gamle yu bokkut waaw naan nit ñi ngi saaga yoon wi ñi ngi def naa ba nga def leen lii fekk déedéet am na ci loo xam ne moom mi ngi noonu daal xam naa dama bëgg wax rek bu xam yéeme na lool